face to face, le grand combat, le 5. Oh. Combat. Ñu bàyyi la nga nuyoo soog a ñëw ci combat bi l'importance de ce combat pour ta carrière. ay ca ëpp. waaw salaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu baax di jur sallallahu alayhi wa sallam te gërëm suñu ñaar waa Koulba di ñaanal Sénégal bi yëpp yàlla fi jàmm yàgg di nuyu sama mbokk Pikine waa yëpp waa Pikine fi mu ngi doon yàgg naa defa di nuyu waa bu ma dëkk di nuyu sama mbokku séeréer yi bu baax a baax a baax di nuyu tamit aussi suma wàllu yaay muy sama mbokku joolaa yi waa Casamance mooy bu baax a baax a baax di yokk di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di nuyu nag suma rakk tamit Sa Thiès di nuyu tamit champion yi fi nekk ñëpp ah ku fi nekk ci turam ak santam Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax waaw ñu baax nga di nuyu Baye di nuyu Moussa Sy ak Xaalim Ngom maa ngi nuyu Moussa Sy jàmbaar ñu ngi lay nuyu bu baax Aliou ah bu Grand Dakar di nuyu Diagne Ibou Sy waaw gars yi ma ànd yëpp ñoom rek tey gars yi maa ngi nuyu suma rakk yi ah jàmbaar ñu ngi lay nuyu bu baax. Sa Thiès ñu bàyyi la nga nuyoo yow tamit balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. waaw gannaaw la ñu mos a si daal ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sant suñu ñaari waajur di jiite ci kàddu yi ñu génn àdduna ñëpp yàlla ñu yàlla yërëm xaarale àjjana amiin ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen ñu caafi di ginnaaw caafi di leen kanam di nuyu sama adversaire di bàyyi promoteur bi Aziz ak ñi fi nekk ñëpp ku lim di nuyu sama mbër yëpp parce que di nuyu comme ni nga ko waxee rek suñu bet nga xamante ni moo sama soore baay Lonase la waaw kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax di wax tamit ñu gën cee jàpp rek parce que làmb tamit lii lañ soxla waaw di nuyu sama adversaire sama mag ma seen di ko ñaanal jàmm aussi ñu dem ci le 5 yàlla may ma ci jàmm ci barkaat fa daa benn message bu la jàllale voilà maa ngi nuyu tamit aussi xarit Raza bu baax ñuy wax gars yi ñu waajal le 8 mars bi. waaw le 8 mars waaw exactly waaw xam nga di nuyu tamit aussi station bu ma def maa xarit Raza muy xamat social ñu ngi koy dóoree ci IASO ci militaire yi le 8 mars waaw di jàpp exact waaw mooy def at bu nekk le 8 mars moom IASO lañ ko defee am problème mu rein ak ñu am problème mu jigéen ñi am problème mu waaw cancer de sein waaw xam nga man jigéen ñi exact noonu demee dama jigéen ñi su may xarit lañ waaw bëgg ñëw si yaay mais man damay dégg toujours bari le mot grand frère petit frère day ñëw respect boobu le mot grand frère petit frère mi ngi dox ba tey nii à presque 1 mois et demi du combat ba léegi le mot grand frère le mot petit frère ba léegi mi ngi ñëw te am na ci ñoo xam ne sonn mal à l'heure waaw mag rakk day ñëw toujours quoi man loolu dafa ma xaw ma lan la waaw parce que magam lay doon te moom lay mos a doon te suma rakk lay doon te sama rakk lay mos a doon. waaye sa adversaire la te sa adversaire lay doon. waaw loolu la quoi lamb la sport la doon la fair play quoi. alors takkusaan bu nekk am nga ko fi combat bu metti bu nekk bëre nga ko champion yi fi gën a dere yëpp daje nga ak ñoom tey jii nga war a daje ak Sa Thiès est-ce que motivation bi nga amoon bi ngay bëre ak magam Balla Gaye moom nga am ba léegi est-ce que motivation ba ngay bëree Gris Bordeaux moom nga am ba léegi est-ce que arme ak détermination ak fukk ba nga amoon ba ngay bëre ak Bombardier moom nga am ba léegi ba ngay bëre ak Lac de Guiers est-ce que rage de vaincre boobu noonu ba ma la fekkee France man ak yow ñu taxawaalu fa nga xam ne fa la Paris Saint-Germain di entraîner man ak yow ñu def nga nekk ci ay loxo may gis yow rage de vaincre bu extraordinaire est-ce que motivation boobu moom la Eumeu am ba léegi est-ce que détermination boobu moom la am ba léegi est-ce que rage de vaincre boobu moom la am ba léegi bu jàkkaarloo ak Sa Thiès. waaw loolu moo fi bàyyi ba léegi waaw doomu kay du jum muus waaw loolu moo fi bàyyi ba léegi man séeréer laa ak joolaa comprendre nga waaw noonu demee loolu moo fi téye ba léegi merci. ça nee na day ñëw toujours sa diggante ak moom. waaw loolu la yàlla dogal du mos a dañ waaw l'essentiel par bu sifflé daal ku mën sa morom du ma ku mën sa morom daal mais maa ngi ñaan yàlla jëli bi yëpp nekk sama kaw parce que aw ma droit manque de respect combat bi lenn rek laa am droit ñëw bu fekk ko daal seeti leneen
alors moom ma ànd ak yàlla la àndal lu ma yàlla jëlee ma jël ko waaye ndam laa ci gën. combat bi dafa am lu mu représenté également ci yow parce que au-delà de Sa Thiès mi nga xam ne dafa am plan de carrière am dafa am lu mu war a bind ci histoire làmb am na lu nga xam ne kii def na ko sama defaat ko est-ce que loolu bokk na ci li nga war a bëriwaat est-ce que bokk na ci li nga war a bëriwaale dugg gi mu dugg Géejawaay daan fa ñaari mbër nga war a jël yow seen revanche devant Eumeu Sène. Malick li passé yëpp dañ ko bàyyi ci loxo yàlla mënuma yenu yi ngeen ñuy wax nii yëpp du ma ko bëriwaale. loolu yenu sama gëm-gëm lay bëriwaale parce que lu ma góorgóorlu ba daan ko rek yooyu mi koy fàtte man kenn du ma jël sama bopp bi di ma ko chargé loo xamante ni am pression ngay bañ ci làmb jamais de la vie ku ma ko teg sama xajal dafa rek man xel mu dal laay demee maa ngi liggéey maa ngi ànd ak samay mbokk maa ngi ak samay saaf aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal yàlla rek laa gëm yàlla laa yaakaar lépp lu ma mën ngir am ci ndam dinaa ko jéem dinaa ko def sama mag la mënuma ci dara daf may njëkk a judd su ma ko njëkk a judd tam ba dee la may xoolee bu arbitre sifflé nag diggante mag ak rakk yooyu bay dàkk pour fa ña fay dàkk ay bataki xaatar ba taxawal ak yeneen ak yooyu yaa ma gën a xam ndax moom saay saay mu su nga xam ko boole ci boole gën yi bu arbitre génne seen diggante dinañ deflante moom boo ko xam ma du combat bi machine am nee na du combat bi machine waaw loolu mu wax moom amateur yi. engagement la bu mu jël. non Sa Thiès kay ku ne xam na ni baar bi sifflé mu sa kaw waaw loolu la combat bi man problème laa am xam nga fan yii dafa am làmb ju fi amoon ñu tudd ci baatu combine quoi combine làmb ji est-ce que làmb ju ñu li ci parce que man xàmmee ma tey Eumeu Sène xàmmee ma Sa Thiès sama mag la buñ ma chargé liiru li ngay bañ Eumeu Sène moom lay def dëggal boppam rayanteeg Sa Thiès mais fi làmb ji jëm nii actuellement neexalante beeg raayante beeg te Eumeu Sène lii la commencé woon diggante am tamante te dernier face to face ba te la fippu est-ce que lii ñu tàmbali danañ ko yëgal. non lamb ji moom xëy na ku nekk ak sa gis-gis ku nekk ak sa gis-gis mais ñi xam lamb dëgg respect ñi xam lamb xam nañu combat bi yomb foofu rek laa yem ñu xam lamb ñu xamul nag mun nañu wax mais ku xam ñaari bëri xam lamb dëgg ñu xam ni combat bi nekk combat dara ok. dinaa faram la moom li muy wax rek dinaa ci ñëwaat te da ngay profité dama déglu sama bu baax a baax du benn du ñaar yoon da nga ci insisté comme si que yaa ko sëb wala yaa safo man nu mu ñëwee baax na mais nu ma ñëwee rek baax na pare naa maa ngi ñaan yàlla ànd ak moom yàlla may ma dara je suis prêt tous les plans mais man sax naa taxaw bëlul sax bàyyi bi ma fay sax man war naa taxaw fi ñuy wax yëpp commune parce que moom wax ñu sax dañ ko wax keneen dañ ko wax jërëjëf Sa Thiès est-ce que mën nañ xaar Sa Thiès li nga xamante ni moom la ñu gisoon contre Reug Reug Sa Thiès du bàyyi ndax dina bàyyi yoonam arbitre bi sifflé combat bi sa combat la yow yaa ko soxla combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu ci sa carrière mën nañu wax ni combat bi c'est le combat de ta carrière est-ce que arbitre bu génne sa diggante ak Eumeu Sène yaay def yëpp yaay jëli parce que yow yaa soxla dans contre petit bi ci des mooy Eumeu Sène est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène arbitre bi sifflé ñu gis Eumeu Sène bi bëri woon ak Tapha Tine parce que bëri bi nga indi Tapha Tine arbitre sifflé nga xeex nga bëri sa diggante ak Sa Thiès wala da ngay taxaw déglu ko parce que moom moo soxla wala da ngay taxaw xaar. wala am na ba bëri woon na ci boobu man daal boobu laa doon. est-ce que mën nañ xaar loolu. Sa Thiès nee na booboo neex. muy loolu Sa Thiès nee na booboo neex est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène arbitre bi génn si diggante ak Sa Thiès nga tigtal jaar xeex ak xale bi bëri ak xale bi bu ñu toll nii Sa Thiès pour naqari dëkk ndax bu dee doole ji ñu fi bëri bi ñu fi da am na rapidité bi te moom moo gën a waaw man laa moom lu mu laaj rek waaw ci zone si rek la ñuy xool lu mu laaj ñu jox ko loolu defe naa waaw ci jour ji dégg nga lu mu la wax làmb ci jour ji lu fay xew fa lay xewee bu ñu ñëwee lu làmb ji laaj rek jox ko incha allah.
li ma gëm mooy dina neex dóor dina ci am bëri dina ci am jël bu leer maa wut si lañ ñaa ñi ko soxla lu leer lay def déggoo ma ne dinaa ñëw ci jàmm su ma ko yàlla mayee dinaa góorgóorlu dinaa def li ma daan def la ma daan def na ba yàlla may man da ma yegg si fii bu ma ko changé loolu dinaa la kët am na solo dara la maa ngi leen yàlla jàmm yi ñëpp Sa Thiès ci yow laa jëkkee Eumeu Sène dama toog ak moom mu gëmloo ma ne ma li ngay def ci làmb ñëwoo ko def ci suuf si mu ne arbitre nangu ko suuf ci seen nga la nga daan def ci làmb nga ñëw ci kaw kenn du la ko conseillé Sa Thiès arbitre si ne dagg na jéggi ci kaw Eumeu Sène ndax loolu lu mën a xaar boo ma tegaloo ñaari Eumeu Sène sa ñaaru borom man moom jom fulla fayda sama papa loolu la ma digal dégg ma Sa Thiès waaw Salif déggoo ma ne la bàyyi ñaari avance dañu war a jox yaakaar maa moom nii bu la joxee ñaari avance yëpp dama ko war a yóbbu suñu paree dañoo war a bëri waat da nga gëm ne Eumeu Sène mi bu arbitre sifflé la nga daan def bëri ñu mën ko lu ma gëmul ci Eumeu Sène du ma jël avance am te bokkuma la avance sax damay bàyyi làmb man sama gëm-gëm moo fi andi du yaa fuus Sa Thiès dama may ndam nag côté boobu dama ko ciy félicité bu baax a baax mais ñàkk dama ñàkk samay morom yëpp maa ci gën a néew defet wax ci li muy bëri yëpp kenn ku ci nekk am nga ko am nga koo boor ngay wax lu la neex ci moom mais kenn gënu ma ci carrière ak palmarès loolu moom li ma gëm la Sa Thiès Eumeu Sène gëmul ne waxoon ngeen ko waxoon ngeen ko waxoon ngeen ko sama combat bi passé Sa Thiès Eumeu Sène mi gëmul ne li ngay def ci làmb di ko def ci kawam muy bëri bi Sa Thiès gëm yàlla na ci yegg jàmm yàlla na ci yegg jàmm rek maa ngi ñaan yàlla may xaaral ma posé question bi Eumeu Sène yaakaar naa ne yàgg nañ laa xam ci ndox du bëri ndax sànq dañoo toogoon ma ak yow di waxtaan émission nga ne ma Sa Thiès daan loolu waaye mel la fi fekk Eumeu Sène li Sa Thiès daan def mbër yi arbitre sifflé Sa Thiès seere na Eumeu Sène dox ci ko Eumeu Sène loolu la ci amateur yi mën a xaar waaw d'abord lu may li ci ko tontu rek mooy non waxuma la ne Sa Thiès ñemewul def lu muy def gars yi loolu moom dégg nga quoi bu ko ñemee voilà non anyway garaawul xam nga waaw ñëw ci loolu rek jàmbaar nit kenn ko changé lu ma dina moom boo kenn changé lu ma dina yaa ngi xaar Sa Thiès ñëw la def la mu daan def bëri non non pour la bu ñu nee waaw bu kenn changé lu ma dina bu Sa Thiès defee la mu daan def bëri waaw champion la non moom xam nga nit ku nekk ak sa stratégie lu mu tàmm def bu fekkee ne Sa Thiès ñëw na def la mu daan def bëri seere Eumeu Sène perse Eumeu Sène ñëw sa si bëri nan loolu moo fi mën nañ bàyyi bis bëri incha allah waaw jërëjëf jërëjëf léegi nag Malick yaakaar naa ni kenn du wax Eumeu Sène wooteel kenn du wax Sa Thiès wooteel mais ay professionnel lañu ci fànn wi ñu bokk ñun nag lii la ñu jàngal mooy si dinañ toog ñun li ñu jàngal Baye Ndiaye ñun li ñu jàngal mooy bu ñu joxee lépp it kenn ku ci nekk dañ lay bàyyi ak la nga am woo nañ suñu naatangoo yëpp kenn ku ci nekk jël kàddu léegi li ci des mooy dañuy jox Malick suñu mag mu tëj mais ba laataa loolu Eumeu Sène dina joxe kàddu bu mujj Sa Thiès joxe kàddu bu mujj Baye Ndiaye gërëm nañ la sant nañ la ñun ñëpp ñu ci jàmm ak salaam Malick sant. jërëjëf ñi ngi ñëw nag kon ñu bàyyi na nga tëj Sa Thiès tëj ñu tàggoo. waaw di sant yàlla rek di ko di gërëm ci li ñu tëdd seen